من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم يا همة شيخي أهدر لنا بهذا المحضر وتأتي فيه بنظرة تأتي لنا بالسفر وسيدو أكتي من أسا على جنو ما لدي نيو دين زيارة دين دوكيل دين نيان الجامعة ديكو ساكو چيين دي وخنا نيان دي گرم بباخ چي سين لگي بي يان يالا جمي كو كرم تباركيل كو يالا فايلين چي أدونا فايلين چي الاخرة لولو يومن يالا يان يالا دفكو wa di ñew rek ci li ngeen ñu santoon muy waxtaan ci lu aji ci koor nak bari na ay banqas waye ngeen tan looma mu waxtaan ci ngeeneeli nafila ci wéru koor muy fada'ilu nawafilu tarawih ñu and ci rek hadith bo xamantene ñen ko jëlé ci Ali ibn Abi Talib كرم الله وجهه انا عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن فضائل التراويح في شهر رمضان فقال يخرج المؤمن من ذنبه في اول ليله كيوم ولدته امه nena ali nena laaj nañu yenenbi sallallahu alayhi wasallam ci ngeneel na fi wéru koor yenenbi ne bes bu ñëk bi kuko nafi la dana genn ci ay bakkar comme kéro bi mu juddu ci biirab yaayam nga xamne amul benn bakkar non lay sété wécc nena bu fi leete saniya yaghfiru lahu ولأبويه إن كان مؤمنين نانا كو خامنا نافل نا غوديك نياارال جي دا نانكو جيغال موم جيغال نياري واي جورم نيم اي جولي لاني مونيو في ليله الثالثه ينادي ملك ملكا تا من تحت العرش اس ناف العمل غفر الله ما تقدم من ذنبك نانا غودي نيتال جي كوكو نافي لا ملائكه دنا خوتي تا سوف حرش ني ايو جامو يالا بي سوسات لينن جيف واي بيپ جيف بو ديفون تي مو ام نيومتي يالا جيغل نالاكو منو في ليله الرابعه له من من أجل مثل قراءة التوراة والإنجيل والزبور والفرقان نانا كو خامنا نك نافلنا غودي نينتل نانا دنا ام سي اب يول لو تولوك كو جانغ تيري بوبو تود توراة اك انجيل اك تيري بو تود زبور اك فرقان من القران مي نوي جانغ mune ñenti téré yépp yàlla dana ko jox ab yoolab ku ko jàng ku naafala gu dég ñeenteel googule ne wa fi leylatul xaamisa aataahu llahu taala misla man salla fi masjidil xaram wa masjidil madina wa masjidil aqsa nena koo xam ne naafilana gu dég juróomeel yàlla dana ko jox lu tolok yolab ku julli ci jakki makka ak jakki madinatul munawwara ak jakki baytul maqdis nana fi lailatu sadisa ataahu allah ta'ala sawabu man tafa bil baytil ma'mur wa yastaghfiru lahu kullu hajarin madar
neena ko xamne dafa nafile gudde juroom bennel yalla dana ko jox yoolab ñanga xamne ñanga ca baytul ma'mur diko wër nañ baytul ma'mur mi nga sama ni ñentel nañ buñ ko yoron day tollok kaaba gi day tegg ci kaw kaaba gi ni nit ñi di wuré kaaba gi ci kaw suuf non la malaayiki di wuré baytul ma'mur ci asmané ñentel su ko défé juroom ñaar fukki jinné malaaka bis bu jot nañu ziyara neeg bobu lay dem dootuñu dér ci ba yowul qiyam té sax su juroom ñaar fukki jinné malaaka dañu dugg ci neeg bobu diko wër mu né yoolap ñu wër neeg bobu lay moy baytul ma'mur té moy firi neeg buñu dundal neena yalla dina jox yool bobu moy ki nga xamné na fi na guddi juroom bennel neena wa fi laylati as-sabi'a فكأنما أدرك موسى عليه السلام ونظره على فرعون وهامان نانكو خامنا نافيرنا غوديك جوروم نياارل مونا دا فا ميني فكينا يونت يالا موسى تي جامونو مو ديمبلكو تي نياار نونام يويله موي فرعون اك هامان yalla dana ko fay yolop ku def lolou neena wa fi laylati samina ataahu allahu ma aata ibrahim alayhi salam ko xamne nafilna gudde girom ñettel yalla dana ko jox lam joxon yonti yalla ibrahim alayhi salam te koku mom moy abul anbiya moy baye yonenti ana wa fi laylati tasi'a fa kanama abada allah ta'ala ibadan nabiy alihi salam dana ko xamna na fil na gudde girom ñentel mune dafa melni jaamu ga yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam jaamu borom bi tabarak wa ta'ala ana wa fi laylati al-ashira يرزقه الله تعالى خير الدنيا والاخره نانكو خامنا نافل نا گودك فوكيل يالا دانكو يول جوخ يولاب نياري يولي ادنا اك نياري يولي الاخره وفي ليله الهادية عشرة يخرج من الدنيا كيوم ولدي من بطن امه nana ko xamne na fi dana gudde fuk ak benel ëlëk buy genn aduna lay sét wacc ci ay bakkar comme kërëbam juddoo ci biiram yaayam ku feleleti saniya ashara jaa yowm alqiyama wa wajhuhu kal khamri laylati albadr nana ko xamne na fi dana gudde fuk ak ñaarel ko ñaar dana koko de dana ñew yowmal qiyama jëm ji leer nañ ña ba melni guddik fuk ñaar japp fuk ñett muy leer ñu ko tuddé leeratul badar nga xamna na ci la yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam juddu hon muy fukki fan ak ben japp fukki fan ak ñaar mune jëmam dana léré nonu ana wa fi laylati salisata ashara جاء يوم القيامة آمنا من كل سوء نانا كو خامنا نافيل نا گودي فوك نياتل نانا مام دي بو ديك الگ يوم القيامة داي نيك كو هولو سي بيپ ليپ لو نياو ليپ لو تيلو مام داكي ام كولوتي نانا بو في ليلة الرابعة عشرة جاءت الملائكة يشهدون له انه قد صلى التراويح فلا يحاسبه الله يوم القيامه ننكو خامني نافيرنا غوديك فوك نينتل مون ملائكه دانيي سيدني كي داي نافيرنا غودي ويرو كور تهيتمي دنجكو حساب يوم القيامه
te nak kep ku ñu hisabu rek aljanna la jëm wa fi laylatil khamisati ashara tusalli alayhi al malaika wa hamalatul harshi wal kursi neena ko xamne na fi na guddik fuk ak juromel neena malaika yi dinañ julli ci mom malaika yi nga xamne ñoo xenu harsh ak kursi yu neena te julli malaika ci jam bi moy mu diko ñaanal aw hiw wa fi lati sadisata ashara kataba lahu bara'atun najati minan nar wa bara'atud dukhul fil janna dana ko xamne ne nafir na guddik fuk juram benel ne dañ ko bind ñaari bataxel bi dakoy won dakoy yegal ne muccina ci safara benen bataxel bi dakoy yegal ne mom de aljanna la jëm neena wa fi laylati as-sabi'ati ashara yu'ti misla sawabul anbiya neena ko xamne ne nafir na guddik fuk juroom ñaarel neena yalla dana ko jox yo lop lam joxon mbollem yeenenti neena wa fi laylati as-saminati ashara nada malikun ya abdullah inna allah radi ank wa an walidatika neena ko xamne nafir na guddik fuk juroom ñettel malaika dana xotene e yow jamu yalla bi yalla geureum na la geureum na sa ñaari wayjur neena wa fi laylati tashata ashara yarfa'u allahu darajatahu darajatihi fil firdausi neena ko xamne nafir na guddik fuk juroom ñentel yalla dana yëkëti ay darajaam daraja nak bokoy dégg moy ay escalier ci aljanna firdaws neena wa filatul 20 yu'ti sawaba shawabu shuhada was salihin ko xamne nafir na guddik ñaar fukkel yalla dana ko jox yolop ñam joxon shuhada waya mo ñe deewon ci xare nga xamne yeenent bi neena bu len kenn sang niñ len sulé non ak seen yire yi taqadret ndax ñom bu ñu dekké direct aljanna lañu jëm mo ne yalla dana ko jox yolop shuhada way yoyule ñi de ci xare waye ak ñi nga xamne nañu bax lañ neena wa fi lailatil hadiyata wal 20 neena ko nafila guddik ñaar fuk ak benel banalahu banallahu lahu baytan fil janna min nurin neena yalla dana ko tabaxal am nek ci aljanna nek bo xamne ne birigi ya du nek comme suñu birigi waye birigi leer lay doon nek bi yep nek leer neena wa fi lati saniya saniyata wal 20 ja yawm al qiyamah aminan min kulli ghammin wa hammin neena ko xamne ne nafilana guddik ñaar fukk neena dana ñew yowal qiyam nek ko xamne ku wolu la ci bepp tit ak bepp njaqre neena wa fi lisata wal 20 bana allahu lahu madinatun fil janna neena ko xamne nafilana guddik fuk ak ñet ñaar fuk ak ñet yalla dana ko tabaxal dekk bu maga mak li li ñuy tuddé ville dafa am village ak ville li nak village ville bu mak manam dekk bu maga mak lañ koy tabaxal te mom kenn dal moko mom moy ki nga xamne dafa nafila guddik ñaar fuk ak ñet wa fi lati rabi'ati wal 20 kana lahu 24 da'wata mustajabatan neena ko xamne na nafir na guddik ñaar fuk ñent dañ ko may ñaar fuk ñaan yo xamne ne yeppay nangu
ñaar fukki ñaan yo xamne na dañ ko wax ne ñaanal ñaar fukki ñaan yo xamne ne bepp bo ci ñaan yalla dana ko nangu wa fi laylatil khamisah wal ashrin yarfa'u llahu ta'ala anhu azab al khabri yana ko xamne na fi na guddi ñaar fukk ak juroom yalla dana ko yeketil mogalam bammel wa fi laylatis sadisata wal ashrin yarfa'u llahu sawaba 40 aaman nena ko xamne ne nafilena guddi ñaar fukk ak juroom bennel yalla dana ko yeketil yoolab ñeen fukki at yo xamne ne yuñ jaamu yalla te yalla diko nangu yalla dana ko bindal nena bu fi laylati sabi asabiata wal ashrin jaa yawmal qiyamati ala sirati kal barqil qatif nena ko nafila guddi ñaar fukk ak juroom ñaar nana mom day bu ñewé yowul qiyam di yegi surat da fay gaaw lol comme ni melax gaawé mané nonu lay jéggé surat wa fi laylati samati wal ashrin yarfa'u llahu alf darajatin fil janna nana ku nafila guddi ñaar fukk ak juroom ñettel yalla dana ko yeketil junné daraja waxon na daraja moy ay escalier ci aljanna junne escalier ci aljanna ak koowe nena wa fi laylati tasi'ati wal ashrin ataahu llahu thawaba alf darajatin maqbula ataahu llahu thawaba alf hajjatin maqbula nena ko nafila guddi ñaar fuk ak juroom ñentel yalla dana ko jox junne hajj yu ñu nangu te yentib waxoon na ne képp ko xam na ne ajam nangu na li nga ko fayee la duhul aljanna moom nag dinañ ko ci jox junni aj yoo xam ne ñu nangu la wa fi laylati salisin yaqumu yaqulullahu ya abdi kul min samaratil janna waghtasil min ma'i salsabil washrib min kawsara ana rabbuka wa anta abdi nena ko xamne na nafilena guddik fan wer te mo ci mujj nena koko de Allah yawmal qiyamah yalla dafa koy wax nan e yow sama jambi lekkal ci meññi di aljanna yi sangul ci ndoxam salsabil nanal ci ndoxam kawsara te kawsara nena ko ci nan do marati yalla ne ko man li may sa borom yow yaay sama jam kon lila ali natli won yele ko ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam di wax ne yanna yalla dimbaliñu yegg ci kor ge jam yalla may ñu kat nañu taxawé ci guddi nafila mbolem li ñi ci dele ci yool bi yalla defal ñuko lu yom na yalla def ko di len gërem bu baax di len sante assalamu alaikum wa rahmatullahi